indi sa point de vue ci divorce bi nga xamante ni acté na diggante Barthélémy Diaz ak Khalifa Ababacar Sall. mais y a rien de méchant Barth dafa màgg. Politiquement. y a rien de méchant duñu ay noon ñi ngi kaf ñi ngi foo dire ñi ngi déggante. on a vu le cas de Moussa Diakhaté avec Pape Diop. le moment est venu c'est tout. mais nag dafa amoon mbir mu jiitu woon lii. ndax yaakaar naa ni parce que ci élection législative yi ñu ngi doon wax naan Khalifa Sall taxawaay bi mu waroon am taxawu liste Sàmm Sa Kàddu amu ko ci. man loolu yaa ma ko wax. man de wax dëgg yàlla dinaa leen di gis ñoom mais Khalifa ñaar Sall ñëpp nag gisuñu ko woon nag mu muyee la mayo. dama ne la ñoom ñaar ñëpp tamit daal ñoom ñaar ñëpp dinañ leen di gis ñuy kaf di foo di ree seexi jàmm. le moment est venu Barth est devenu grand il a grandi il a créé son parti ou son mouvement. pour man y a rien de diable. lui c'est son mentor. voilà pour man gisuma ci benn problème. Barth yàgg na politique kenn mësu ko gis mu war leader politique am. On l'a toujours vu il était comme ça avec son leader. Ils avaient la paix. Même bien vrai tempérament yi du ñu benn xam nga Khalifa moom dafa bëri jàmm day seral. Voilà mais néanmoins il a toujours respecté comment il s'appelle encore son mentor. On l'a vu avec Moussa Diakhaté pour man seen mentor yi amuñu problème buñ ci wax ils ont rien à dire parce que wala à les reprocher. Ils les ont respectés. mais ni daal Barth dafa bëgg a dëggal boppam 2029. mais pourquoi pas. c'est que ñun ñoo mën a nekk ay candidats à Barthélémy Dias pourquoi pas. Il y a rien de méchant parce que c'est le moment au fait c'est le moment venu. Il y a une jeunesse au pouvoir il y a une jeunesse dans l'opposition on a besoin de ça on a besoin de 109. on a besoin ñooñu dañuy nekk suñu ginnaaw di ñu tette ñun ñuy doxal. bu ñu juumee ñu woo ñu ne ñu juum ngeen nii ak nii ak nii on a besoin de ces gens-là nag waxuñu leen ñu dem mais dañuy pousse xajal ñu. mais tey séparation yi ñuy gis c'est le moment parce que nag boo gisee le PM da doon taxaw naan opposition amul Sénégal. xam nga séparation. c'est trop dire APR keroog Diégui Diop jóge na fa. li nga xamante tey ñu ngi gis ci journal yi di wax Modou Diagne Fada ak Amadou Ba ak PS est-ce que tey. lui Amadou Ba ak PS j'ai pas compris. Amadou Ba. dafa fanaa demoon na seeti ji waa PS ba muy créer mouvement responsabilité bi comprendre nga allié Modou Diagne Fada ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa APR. non loolu ci législative yi. ci législative yi mais ba tey ñu ngi gis ñu ngi ànd. mais c'est ñu ngi ànd mais bien sûr. tey jii dama ne ndax séparation yi ñuy nekk di gis. actuellement dina baax pour Bintou tu sais dans la vie là toujours il faut pas être faux dans la vie wala fausse dans la vie. vous pouvez pas toujours être d'accord dans quelque chose c'est anormal sa yaay sax des fois day wax nga ne ko mère d'accord uma te sa yaay la sa papa wax nga ne ko d'accord uma mais néanmoins yéen a bokk fi ngeen jëm yéen a bokk vision c'est quoi c'est le Sénégal de 2029 c'est le Sénégal de 2025 à 2029 comment on va gérer ça comment on va faire les choses comment on va s'opposer ki bëgg a dem ak pouvoir ça sera leur problème ñu dem ak pouvoir mais je vois aucun mal diggante Barthélémy Diaz ak comment il s'appelle Khalifa Sall ñu séparé wu. s'il te plaît. ñu séparé wu Barthélémy Dias taxawal partem Khalifa reste dans son parti ou dans son mouvement néanmoins on travaille ensemble dans l'opposition duñu ay noon dans l'opposition s'il y a Amadou Ba qui ne veut pas faire partie du front mais il reste toujours un opposant affaire yi tasul ku nekk ak sa mais ku nekk man maa ngi ak sama parti keneen ak keneen bu ñu waree retrouver dañuy retrouver wu par exemple dialogue bi opposition bi am na ñuy dem am na ñoo xam ne du ñu dem seen choix la xaaral ma ñëw seen choix la c'est pas parce que Barthélémy Diaz berna daaraam que dafa nekk noonu ak Khalifa Sall c'est pas parce que comment ça s'appelle Moussa Diakhaté dafa ber daaraam que il est non avec Pape Diop non maintenant nag ils doivent marquer leur empreinte yokk ci liñ ko marqué woon ils étaient dans un parti wala ils avaient leur mentor ils ont marqué leur empreinte maintenant il est temps que ñoom aussi ils s'imposent qui est leur mouvement wala ñu am seen parti di doxal comme ñëpp terewul bu ñu am soxla ay conseils il y a toujours un Pape Diop qui est là il y a toujours un Khalifa Sall qui est là c'est pas une séparation comme tu veux le dire non mais nekk dañoo chamaillé wu wala dañoo xeex wala dañoo lii aussi c'est pas parce qu'on est de l'opposition
wala du pouvoir que lépp loo wax baax na que lépp loo wax neex na non non man quand je dois taper sur la table pour dire à ces gens-là arrêtez moi je tape sur la table pour leur dire allez stop. Voilà ndax yow gis nga aussi opposition bi comme ci nga bokk opposante nga. yaa ngi wax côté Diégui Diop man Diégui Diop boo nee dafa génn man gisuma génn parce que Diégui est toujours dans les groupes man yow laa dégg nga wax ma ko. ah Diégui Diop deful message. waaw man bon ba xam ma leeraguma ba xam moo bind wala bindul parce que pour man bu nekkoon loolu moom moo ko bind elle va pas rester dans les groupes et je la vois toujours dans tous les panels. aussi voilà tu n'es pas d'accord quand tu dis que tu quittes la PAER wala que tu quittes la politique. tu trouves pas le besoin nga toog ci biir panel yi wala ci biir groupe yi. mais kon loo jàppee kon message. non je pense que bon est-ce que sax moom moo ko bind bon leeraguma quand même mais pour man su nekkee man dama toog ma ne man dama bàyyi APR wala dama bàyyi politique wala lii je trouve pas le besoin c'est pas pertinent que ma toog ci biir panel yi wala ma toog moi je vois que elle est toujours dans les groupes. et quand tu dis que tu quittes la politique wala que da nga quitter APR wala leneen ak leneen. et elle a ses raisons même bu ko defee elle a ses raisons. voilà maa ngi dégg benn nit naan non Diégui neen dafa mere Macky Sall ma ne ko Diégui du la mës a wax loolu wala Macky Sall du ko woo ma ne ko Diégui du la mës a wax loolu parce que Macky Sall aussi dafa gore rek mais nag xolam neexut munoo yor réew mi pendant des années def fi lu baax def fi lu nit mën a gis lu mën a teg bëtam lu nit mën a joxoñ nga am say problème mu bopp ñuy tëj say ñooñ ñi nga àndaloon di yàq sa der dans l'international bëgg la nekk fii ci Sénégal di la saaga guddeeg bëccëg di xas sa belle famille di tëj sa belle famille di tëj ñi nga àndaloon di convoquer sa doom di toroxal say jabar ak yooyu kooku il a d'autres chats à fouetter que benn nit war a taxaw naan non du ma woo du ma seet du ma nemmeeku kooku pour man loolu je pense que Diégui waxul loolu xalaateewu ko noonu sax parce que tamit xam na ne Macky Sall aussi même si il est bien dans l'international je peux dire que avec ñi mu àndal ils vivent des moments yoo xam ne franchement ça ne va pas quoi. voilà donc je pense que Diégui waxul loolu et encore une fois moi je la vois toujours dans les groupes kon si on me dit que elle a quitté information parce que xamuñu ci woon parce que ñëpp jàppoon nañu moo tax ma ne est-ce que sax loolu moom moo ko bindoon Diégui Diop a quitté APR. bon est-ce que loolu moom moo ko bindoon bon mën na nekk man parce que kii waguma ko mais bu nekkoon am na aussi je pense qu'elle allait quitter les groupes parce que quand tu quittes l'APR et que tu quittes la politique carrément wala da ngay stand-by je pense que tu en fais autant avec les panels ou les groupes. ndax opposition bi nii am na maanaam dëgër laay jàmmaarloog ñii opposition bi. non ñii jàmbaar la ñoom yomb na parce que du ñu dara il ne pèse rien du tout comme li may wax rek 17 kilos par exemple 17 kilos de pommes comme li may wax biir Assemblée nationale ak 100 kilos pofton xam nga 100 kilos pofton ak 17 kilos pommes boo ko tegee kilo pomme bi 17 kilos pommes yi moo leen nii yóbbu. une opposition au pouvoir qui fait que du dagga santé ñun defe naa opposition bi sax moo ëpp classe ak maanaa parce que ñun on essaie de relever le débat on essaie de ne pas aller à leur niveau des fois mais nag des fois nag nit ki nag bu la loxatee da nga koy loxati da ci daal di neex pour nga wan ko sa degré mais nag defe naa ñoom xam nañ suñu degré xam nañ ñu en étant au pouvoir xam nañ ñu en étant dans l'opposition parce que ils ont toujours peur de nous parce que quand ils font des conférences de presse ñu jël seen maire bu perte boobu Aïda Mbodj teg ko ci Aïda Mbodj di leen defal conférence de presse pour di menacer opposition bi kon bàyyi nañu xel quand Ousmane Sonko leur premier ministre va à l'Assemblée nationale pour proférer des menaces pour montrer que taper du koo gis mu naan mën a wala di wane maa ngi fi nekk gu fi téyegul ci dara. yow pare nga pour dem ci dialogue bi yaa sa parti. non ñun demuñu ñun moom macha allah yàlla def na ne. on sera pas complice de tout ce qui va se passer dans ce Sénégal là d'ailleurs on a vu le président de la République avec son premier ministre xaw ma désaccord la xaw ma bokkuñu li ñu wax parce que le président appelle au dialogue pour comment on dit ça pour la politique. Bon je suis benn côté je suis d'accord avec Ousmane Sonko je suis pas d'accord avec lui parce que dafa ne y a des problèmes plus importants que la politique sociaux naka lañu sociétaux te je pense que sociétaux c'est pas du français ah dimbale leen ma ci ba xam sociétaux c'est du français mais sociétaux moom bokkul ci grammaire comme ils ont l'habitude d'insulter notre grammaire moom di ko jàddal mais on les comprend